jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñi ñuy bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba comme ni ngeen ko xamee si koor gi spécial ndogu yi nga xam ne ñu ngi koy def ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall jëm si wàllu ndogu yeeg yu mel noonu toppaloon nañ leen suba si naka la ñuy waajalee ndogu yi ñu defalaat leen nag beneen page spéciale ci li nga xam ne moom moo jëm si ci yóbbu ndogu yi naka lañ koy yóbboo bu 17h jotee ambiance bi nga xam ne moom mooy am fii ci dëkk bu sell bi di Touba kon loolu la ñuy ànd ak yéen bàyyi leen ko ñuy fàttali ne ñii ñoom ñooy waa kër Serigne Cheikh Ndigal oto yi nga xam ne ñoom ngeen gis ñoom ñoo njëkk a jàll ñoom ñooy waa kër Serigne Cheikh Jëmb Fall ñi ñooy waa kër Serigne Cheikh Ndigal ci kanam waa kër Serigne Cheikh Mbawar ñoo ngi ñëw kon ñu bàyyi leen ak ñoom la
La